asalaamaaleykum suñu mbokk journalistes yi man maa ngi tudd commissaire de police principal Diegane Sène jiite commissariat spécial de Touba damay njëkkee di leen baalu ci xaar bu yàgg bi nga xam ne moom ngeen def pour ñu mun a tenir point de presse bi bii nag ñu ngi koy def ci cadre Magal Touba édition 2025 Magal Touba dayoom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko weesu na léegi niveau national mais niveau international ba tax na at bu nekk mun nañ wax ne ay millions nit ñoo fiy daje te lu mel noonu nag bu amee jël ay matukaay ci wàllu karange dafa am solo ba tax na police nationale saay bu bees bi egsee day jël matukaay yépp pour mun a permettre askan wi ñu màggal ci jàmm ak dal màggal gi nag ab waajtaay la niñ koy waajee police aussi noonu la koy waajee waajtaayu police bi mooy di organiser ay opération un mois avant opération yooyu ñetti mën nañ ko jàpp ci ñetti fan benn bi mooy opération yi nga xam ne police bu Touba ànd ak commissariat bu Ndamatou ak poste de police de Guy Mbind da doon booloo ak commissariat urbain de Mbacké ndax xam ngeen ne police ak Mbacké Touba ak Mbacké presque benn la te nit ñi noonu neex la ñuy duggee Touba di fa duggee Mbacké ba taxoon ñu initié woon opération boobu beneen bi nga xam ne moom lu bees ci at bii mooy opération yi nga xam ne dañ koo tuddee woon Kaaraange Bawol opération yooyu bépp unité yi nga xam ne moo nekk ci région de Diourbel nekk ay unité de police muy commissariat central bu Diourbel commissariat urbain de Bambey ak Mbacké commissariat spécial de Touba ak Guy Mbind ak Ndamatou li ñuy wax la brigade régionale du stupéfiant ñi nga xam ne ci wàllu sinébar la ñuy yëngu ak le groupement mobile d'intervention bu waa GMI mais aussi ak service de renseignement yi unité yooyu yëpp ñoo doon ànd doon organiser ay opération fii ci Touba ci Mbacké ci Diourbel ci Bambey ci période mois de juillet bi ginnaaw ñaari opération yu beneen bi mooy bi nga xam ne moom lañ doon ànd ak waa gendarmerie li ñuy wax opération combinée police gendarmerie opération yi nag tax na ñu am ay résultats yoo xam ne mun nañ wax ne am nañ ci satisfaction parce que tax na délinquance bi xaw a wàññeeku te loolu ci ñetti type opération yooyu ñu ngi ci interpellé woon ñu ngi ci jàppoon lu toll ci juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn nit ci ñooñu téeméeri ak ñaar dañ leen jébaloon yoon mooy parquet bu Diourbel ak parquet bu Mbacké bu dee ci wàllu màggalu ren bi mun nañ wax ne ci waajtaay bi police déployé woon na le 26 juillet bi tombé woon ak bés bu njëkk weeru safar bi téeméeri agent ñooñu ñëwoon pour jàppale police bu Touba ci wàllu faciliter circulation bi mais aussi ñu mun a gën a def ay opération pour mun a xàll yenn yoon yi mais aussi defoon nañ di accompagner collectivité locale bi ak perception bi ci seen cadre liggéey bu dee ci dispositif bi nga xam ne moom la police teg jàpp nañ ne commencé nañ ko depuis le samedi juróom 9 août lañ commencé teg dispositif bi te ñu ngi ko jeexal te suba sa mooy dimanche bu 23h jotee bon mun naa leen wax ne fu mu nekk nii dispositif yëpp nekk na en place depuis dimanche 23h dispositif boobu nag lim bi mu ngi toll ci ñeenti junni ak juróom-benni téeméer ak juróom-benn yoo xam ne ñëpp ay fonctionnaires de police la ñu couvrir toute la région de Diourbel mais li ëpp ci lim bi biir Touba gi la nekk. ci wàllu jumtukaay yi police mu ngi ci déployé lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci ay oto ci oto yooyu nag dañ koy catégoriser
dafa am lu ñuy wax ay véhicules de transport troupe mooy yi nga xam ne moom la ñuy jëlee éléments yi di leen di indi fii Touba yooyu ñu ngi toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett. am na lu ñuy wax aussi véhicule de commandement mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable dispositif yi yooyu seen oto ñu ngi toll ci ñaar fukki oto. am na loo yeneen partie bi mooy li ñuy wax les véhicules d'intervention yooyu ñu ngi toll ci fanweer ak juróom-benn te ci fanweer ak juróom-benn yooyu xam naa bu ngeen seetloo biir Touba am na ci 5 yu ñuy wax de ay blindés pour ñu gën a ñoŋal matuwaay yi. bu loolu weesoo ndax xam nañ léegi ak xarale yu bees yi am na ay kii yoo xam ne mën na la permettre pour nga gën a renforcer sa sécurité ba tax na ci fii ci Touba ak ci Mbacké am na juróom fukki caméra de surveillance ak ñaar am na aussi dispositif boo xam ne loolu la ñuy wax dispositif aérien day yooyu moo ñu permettre yenn blocage yi bu amee fenn mooy yooyu moom la ñuy yónni ñu dem xoolal ñu bu ko defee ñu mën a jooyantiwaat ñi nga xam ne noonu la liggéey bi di doxee. bu dee ci wàllu kii bi màggal gi ba léegi pour gën a ñongal kaaraange yi ndax comme commissariat yi ñett la biir Touba dañoo créer fukki poste avancé ak benn fukki poste ak avancé ak benn yooyu dañ koo def ci béréb yi nga xam ne jàpp nañ ne defkatu ñaawteef yi fa lañ gën a bare mun naa cee lim Madiana Mbaria garage Daaru Moussi ak entrée Mbacké mooy rond point fu ñuy wax rond point total. ma leen di xamal aussi ne ci màggalu ren bii ginnaaw saytu kaaraange doomu aadama yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw màggal si police aussi déployé na ñaari poste médical benn bi ñu ngi ko samp fa nga xam ne mooy tóokóor ba nga xam ne li ëpp ci limu police bi fa la ñuy nekk mais beneen bi police da cee ànd ak si waa système sanitaire bi ñu samp ko ci poste de santé bu Madiana ñaari poste yooyu yëpp ñu ngi faj nit ñi leen di may ay garab te duñ fay dara dañ koo def daaw nag gis jeexital bi ba tax ren jii ñu tollantiwaat ko balaa may jeexal xanaa di ñaan askan wi yëpp ñu gën a jàppale police gendarmerie wala mun naa wax ne takk der yi ci seeni liggéey képp koo xam ne gis nga loo xam ne daaw ko gis wala am nga ci jiixi jaaxa boo wootee police nañ ko gëstu ba xam loolu nan la demee ñu ci ñaan population bi ci loolu. beneen fànn bi mooy ñuy ñaax mbokku dawalkati oto yi ñuy daw ndànk respecter code de la route pour ñu mun a wàññi accident yi nga xam ne moom mooy am. di jeexal di leen xamal askan wi yëpp képp koo xam ne soxla nga service de police yi mun nga woote ci numéro bii ma leen di jox mooy 78 895 34 34 heure boo ci wootee dina am ku la wuyu loo ci wax si sa soxla bu soobee suñu borom nañ ci taxaw maa ngi leen di jaajëfal. dara